tontu laaj bi nga xam ne moom la fi sëñ bi laajoon muy sëñ Kebe dama ci dunduk maam Cheikh Ibrahima Fall. yàlla dogal na bëggoon naa ko gën a gëstu bu yaatu waaye nag waxtu wi xëy na moo ko mayewut li ma ci wax rek ci gàttal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ne waajuram bu góor mi ngi tudd sëñ Ahmadou Roqee Fall waajuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Zeynabu Njaay mi ngi gane àdduna ci atum 1855 nekkoon na koo xam ni itam njëkk mu ñëw ci sëñ bi wax nañ ne jàng na lu bari ci li ñu gaañ ci li gaañi di jàng dëkk bu ñuy wax Njaari foofa lu doon jànge alquran lañ wax alquran it jàng na ko ba àggal njàng ma wax ne ni itam mokkal na ko ginnaaw bi mu teg ca di jàng xam-xamu sariya ba am ca wàll gu sore maanaam xam ca lu bare ginnaaw bi nag la am bis ay jamono bokk mu doon wër ab sëriñ bu ko àggale ca suñu borom tabaaraka wa taala yàlla dogal itam fekk na ci jamono yooyu ci la sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moom it tàmbali yoonu murit xam ngeen sëriñ Tuuba ci atum 1300 ginnaaw bu fi Mamadou Anta Sali jógee ba am at ak ñeenti weer ca la xëy suba taxaw ca daara ja fekk boobu daara ja daara yu Mamadou Anta Sali la woon Mamadou Anta Sali moo fa nekkoon doon jàngale xam-xam mbooloo fekk ko fa di fa jàng si xam-xam ci moom ñaareel bi itam daara ja ay kilifa yu mag a fa nekkoon ndax sëñ Tuubaa mi boobu fekk na mu jàngal yi ñuy jàng lépp bari fa jàngale ci daara ja téere yu bari fekk na mu taalif ko lu mel ne ummul barahin bi nga xam ne moom la taalif ci mawahibul quddus Mamadou Anta Sali ci boobu jàngal na ko yenn ci ak njabootam kon sëñ Afe ak sëñ Cheikh Coro ñaareel bi itam sëñ Daama Abdourahman Lo moom it fa la doon jànge yàlla dogal it jamono yooyu xam naa day gudd waaye jamono yooyu ñi ngi fi ñuy wax kër Amadou yàlla foofu la Lat Joor nekkoon sancal fi ñuy wax sancal Pataar dëkk bi ñuy wax Pataar mu sancal ko Mamadou Anta Sali bañ fa nekkee nag Pataar ci wetu Njaañ la Njaañ dafa amoon sëriñ bu fa nekkoon boo xam ne ab xabroo ma nga fa ba léegi Cheikh Mouhamadou Badi ad-Daymaanil Fadili la tudd dafa daa ñëw di fa seet si ak njaboot bu fa amoon ci seex boobu nag ci la sëñ Tuubaa jànge mboolem fànn yi nga xam ne amutoon ci réew mi lu mel ne ilmul balaaxa ak mantiq ak xeet yooyu xeeti njàngin yi nga xam ne itam amutoon ci réew mi njàngin alxuraan ndax réew mi benn jàngin rek ma xamoon mooy qiraatu Naafi muy riwaayatu Wars sëñ Tuubaa itam foofee la jànge xeeti riwaayaat yi ci des yëpp njàngin yi ci des yëpp ci téere bi ñuy wax laamiyatu Shaatibiya nga xam ne mooy jàngale mboolem xeeti njàngin yi foofee la ko sëñ bi jàngale sëñ Daama Abdourahmaan la it foofee la jànge njàngin yëpp ba xereñe ko teewul nag sëñ bi moom ak waa këram yëpp ci Wars lañ doon jàng waaye teewul ñu xereñe yeneen njàngin yi ñu bari itam dañ daa bëgg di jàng njàngin alxuraan yi di ko xam lu tax bi daa ñëw ci daara Mamadou Anta Sali fekk fa sëñ bu mag bi ak sëñ daam ak yeneen ñi ko mënoon ñu leen ko jàngal li ma bëgg a wax rek mooy daara ju mag la woon mbooloo nekk fa daa jàng daanaka lépp ci jamono yooyu yàlla dogal nag Mamadou Anta Sali bi mu fi jógee bañ ca tegee ñeenti weer ak fukki fan ak juróom mooy diir bi nga xam ne moom la soxna yi liggéey ginnaaw seen borom kër ba mu noppee la sëñ bi dem Mauritanie yoonu mu njëkk ci Cheikh Sidiya lu gudd a gudd la waaye bi mu ñëwee nag am na fa juróom-ñetti weer lañ wax bi mu ñëwee nag defaat na fi ñeenti weer yoo xam ni ci la xëy suba nag tas daara ji wax ni képp koo xam ni njàngum kese la fi indi demal dellu ca say bokk ñibbi
man jàngaleetuma njàngum kese koo xam ne nag li ma bëgg moom nga bëgg nga toog. booba itam ginnaaw bi wax na ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ne ko sa gaa ñii nga àndal bul maanaam soppil njàngalin wi rabbi asxaabaka bil himmati moo yar leen ci positif himma mooy positif rek ci gàttal li war a wax positif te bàyyi njàngaleem kese ndax jàngale nit ki man jàngale ki nga xam da nga yem ci di ko jàngal kese man nga ko sañoo ci moom dara lu may jox ko xam-xam bi rek su ko neexee ginnaaw ba jëf ko su ko neexee bañ ko jëf. positif nag mooy nit ki may la ci boppam nga sañ koo digal sañ koo tere su ko dee itam loo ko digal it du ca xalaat du ca teg baat ginnaaw bu mu la bu ak kafeel doxee seen diggante ba noppi loolu mooy ak jëbb. waaleykum salaam. loolu nag la sëñ bi wax la sëñ bi def di ko yonte bi digalee rek la xëy suba taxaw ci daara ji wax ne ni keroog ab dokk la yor aw yat la sukkandikoo wax ja ne képp koo xam ne jàng kese dafa dajale waa daara yëpp ne képp koo xam ne jàng kese la fi indi seetul ku la jàngal mooy laxasal dem feneen boobu mi ngi fii Mbàkke Kajoor moom jamono booba foofu ndax Mbàkke Kajoor fa la moom sëñ Mamadou Anta Sali génn àdduna bi mu waxee loolu nag daal di tëju ay fan man ñetti fan yoo xam ne daara ja dafa yëngu ñi ëpp ci nit ñi dem ndax dañuy wax ne ñun kii li muy woote kenn xamu ko ñun jàngal lañ xam ak jàngale xam-xam lañ doon sàkku si su fekkee jàngaleetul na xanaa di woote yeneen i wér kon nun dana ñibbi moo tax ñu ëpp ca daara ji dañoo dem ñi ña fa des ñu néew a néew lañ bokkoon na ci nag ña nga xam ne dañoo jëbbu doon ca daara ja nga xam ne ña fa ñëwoon te nekkuñu woon ca kër ga bokkuñu woon ca waa kër ga kenn jiituwu leen ci jébbal seen bopp sëñ bi mooy ki ñuy wax sëñ Adama Gueye sëñ Adama Gueye moo féete mag sëñ bi moom borom kër la woon daa bokk ci xam nga bu njëkk mag ñi da ci am ñoo xam ne ñu farlu lañ daa doon nga xam ne am njàng du leen wàcc mukk duñ ko bàyyi mukk moom këram la yoroon waaye daa def bu nooree mu nekk fii di xamlu ci daara ji su nawetee nag mu dem liggéey ak moom bay ak ànd ak njabootam waaye su noor jotee mu nekk ci daara ji ci wetu sëñ bi ak ñu fi jàngale di jàng ci ñoom yàlla dogal nag sëñ Adama bi sëñ bi waxee lii rek moom it mu daal di jëbbale boppam ba mu jëbbale boppam it taxut mu toog di jàng ci daara ja ndax njàng ma daal di wëy lii sëñ bi da ko wax waaye teewul njàngale mi wëy sëñ Adama booba li mu daa def mooy danaa def lu moom daa yoroon am mbaam moo xam ne ca la daa wuti ay xewal su ko wutee maanaam su duggee àll bi di ñuy wax këjee wut ay xewal bare ba bare mu ñëw indil sëñ bi ak daara ji daal di delluwaat noonu la doon def benn bis nag ci wër boobu mu doon wër di sàkku ay xewal ci la dem ci benn dëkk dama fàtte dëkk ba waaye dinañ koy wax lu bare bari fekk fa nag maam Cheikh Ibrahima Fall mii maam Cheikh Ibrahima Fall fekk boobu moog sëñ Adama am nañu xame sëñ Adama Gueye xamante nag moom nee na sëñ Adama laaj ko waaw ci loo nekk mu ne ko man day fi ne ci wër ab sëriñ ci laa ne yàlla dogal na bari na fu ma jaar bari na ñu ma seet waaye fu ma dem rek su ma jaxasoog sëñ bañ fay wax ne suul ma xam ne kii daal sëñ bi ak cëriñam des na mën naa nekk borom xam-xam xam ne ñi dañoo wute ab sëriñ ak borom xam-xam bokkuñu nit ki mën naa bari xam-xam loolu te du àgg ci nekk sëriñ nit ki mën naa nekk sëriñ te xam-xamam du demee noonu donte nag balaa nit ke mën a jubbanti keneen faaw xam-xam mu am ko. nee na bi nga xamee ne maam Cheikh Ibrahima Fall wax na loolu sëñ Adama Gueye sëñ Adama ne ba maam Cheikh dajaa teg ne ko man day maa ngi xalaat sax dem Mauritanie làmb fa boo xam dinaa gis sëriñ boo xam ne dana mat li may sàkk. nee na sëñ Adama ne ko man de xaw ma ki ngay sàkk comme doon waaye sama waajiri bis boo ko gisee yaakaar naa dootoo xalaata si dem fenn. ci loolu maam Cheikh dogu ci seeti sëriñu sëñ Adama bi yàlla dogal foofu booba sëñ Adama laa nekk ci yoon ne ko da ngay bàyyi ba ma lijjanti li may lijjanti ba dëpp lu doog ànd dem ci sëñ ba
far diir bañ nekk wax nañ ne mu xëy benn bis wax sëñ Adama ne ko yow day sax danga may xeeñ sëriñ bi may sàkku mooy gis na ci sëñ Adama jikko yoo xam ni doy na ko tax na mu jàpp ne li muy wër ak ki muy wër jikko yooyu ak melo yooyu mi ngi ci sëñ Adama tax mu daal di far jébbalu sëñ Adama ni sëñ Adama la jëkk a jébbalu moom maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu àndee ba yoon wa wër la ñuy wër ba yor addi yooyu mat ñu ñëw indil ko sëñ bi biñ ñëwee wax nañ ne ci gàttal rek sëñ bi moo wax maam sëñ Adama Gueye ne ko waaw Adama nga yaakaar ne kii ëpp la taalibe ne sëñ Adama ne ko yow mi nga xam ne kenn ëpp la taalibe sa jëbbalaat na la ko ci loolu la maam Cheikh ñëwee ci loxoy sëñ bi ne sëñ bi laaj ko waaw yow luy sa yitte mu ne ko man de ab sëriñ lay wut boo xam ni bu ma mën a àggale ci yàlla noonu la ko sëñ Basiir waxee maanaam sëriñ bu ma mën a àggale ci yàlla lay wut boo xam ne ajidu fii nuuri xaalihi nuural xaq dama fàtte jumla bi waaye mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim mooy dama bëgg sëriñ boo xam ni ci xaalam dama ci gis leerub dëgg boo xam ne dana ma mën a wommat ba ma àgg ca suñu borom tabaaraka wa taala àgg ci suñu borom nag wax naa ba tàyyi ne jubluñ ci baat bi ni ngeen koy dégg noonu àgg dox ba àgg déedéet mooy xol bu set te sell dem ba di maanaam du sikk sàkk dara ci amuk suñu borom gi janloog kaw maanaam màggoog suñu borom gi ak ragal koo xam ne àgg ca dayo ba ak ngëm gu dem ca dayo ba yooyu la ñuy tuddee àgg mbirum xol la doxum xol la nee na bi nga xamee ne waxante nañ loolu sëñ bi fekk boobu am Cheikh da teg ne ko ki may sàkku de sama positif may na ma su ma ko gisutoon te gis bàmmeelam it sama positif dana ma àggale ndax ak doogu mu am naa ko ci maanaam lépp lu may ngërëmul yàlla rek ma def ko mais sëriñ bi booba da ko wax Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko man yow de kon am na nu nuroo ci misaal ndax man day am naa positif boo xam ne ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ma fekkutoon dara lu bàyyi ko ci moom bu ma fekkutoon alxuraan fekkuma fi hadis fekkuma fi dara lu bàyyi ko ci yonente bi lu may biddiw yi mu wóor ma ne daana tiim yonente bi te yonente bi daana ko seen loolu rek bu doon loolu rek fi des ci yonente bi sax doy na ma sama positif ma xam ne li may wut lépp dana ma ko may ci gàttal loolu lañ fa waxante nee na sëñ Ibrahima Sarr moom la sëñ Touba boole la maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko dooñ moom njëkk a bay ci toolu sëñ Touba sëñ Ibrahima Sarr moo ko dooñal foofu la tàmbali aw liggéeyam moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ko bari positif nag maam Cheikh Ibrahima Fall doon ku bari positif ku bëggoon sëñ Touba itam sëñ Basiir wax na ne sëñ Touba nettali na ko ne maam Cheikh Ibrahima Fall am na bis nee na may jàpp boobu fu ñu nekkoon nee na may jàpp sëñ Touba koy nettali ne muy jàpp waaye mu gis maam Cheikh di dékkanu ndox mi di ko naan te nee na boobu gis na ne màggal googu xeetu màggal googu mësta gis kuñ ko daa def ci réew mi nga xam ne xamul fu mu jàng xeetu teggin yooyu loolu nag pas-pasam ak positifam ak bëgg Sëñ Tuubaa moo ko may yàlla dogal it ci loolu la ne mësta juyoog ndigalu Sëñ Tuubaa mësta bëgg lu may am ngërëmul yàlla mi mu doon sàkku ci sëñ bi ba ni nga xamee ne sëñ bi toxoon na foofee ca Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol waaleykum salaam Mbàkke Bawol la leen fa toxale wax na ni maam Cheikh yoonam a nga ca ndax sëñ Tuubaa bi nga xamee ne ak njëlbeenam mbokkam yépp Ahmadou Sall lañ ko tax Ahmadou Sall mooy kañ ko tudde turu sëñ Bamba yi wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko njëkk a woowe sëñ Bamba itam Bamba du dara lu may ab dëkk boo xam ne sëñ Ahmadou Sall moo ko moomoon moom mooy sëriñu dëkk moo ko wax ñu moo tax ñu di ko wax sëriñ Bamba mooy sëriñu dëkk bi ñuy wax Bamba mu mel ne nga ne sëñ Touba mooy sëriñu Touba sëriñ bi moom Touba bu ko defee nag
ay mbokkam ñoom Sëñ Tuubaa ci njëlbeenam Ahmadou Sall rek lañ ko daa Ahmadou Sall jooju nag maam Cheikh moo ko dindi da ko daa bañ boo xam ne jote na fa ak ay waa dëkk ba waa Mbàkke am ñu fa joteel ba duma fa waay am kum fa duma yàlla dogal sëñ bi ngir bëgg jàmm tax mu jóge fa dem Daaru Salaam sanc ko wax na ne ci njëlbeenam Daaru Salaam bi ñu koy doog a sanc jàmm gën lañ ko tudde woon jàmm gën mooy daal fii mu ëpp jàmm mu nekk ci dëkk ba ñu di xuroo waa dëkk ba yàlla dogal it loolu lépp maam Cheikh ngi ànd ak moom ba sëñ bi ñëw Touba bi ñëwee ba Touba nag xam nga ne ba muy jógee Daaru Salaam it boo dem la jébbalu woon ca diggante boobu ba mu jógee Mbàkke Kajoor ba foofu lu xaw a jege téeméeri nit da leen a jébbalaat maam Cheikh Anta bàyyee ko dëkk ba itam ñëw Touba bi mu ñëw Touba daanaka ñu njëkkoon a jébbalu rek ci daara ja ñoom la àndal bi mu ñëwee Touba itam ci la taxawal ñeenti daara yoo xam ni daara yi bëriwul ñetti nit la ñuy doon ak yenn jëwriñ muy ñeenti nit daanaka maam Cheikh am na ci daara joo xam ni moo ko jiite woon di fa liggéey waaye nag ca Touba bu ma juumut foofu la maam Cheikh wàcce foofu la ko sëñ bi wàccee bi ko sëñ bi wàccee itam dégg naa ci sëñ Moustapha Lo mu di gëstukat bu mag ci yoon wi mu sëñ Daam Abdourahmane Lo wax ne ba ko sëñ bi wàccee da ko laaj loo bëgg ku la ko fàggul mu ne ko di la gën di bëgg rek di la gën di bëgg daal maanaam ba ko sëñ bi wàccee la ko laaj loo bëgg ku la ko defal ku la ko fàggul loo xam ni danga lu mën a doon rek ñu ñaanal la yàlla defal la ko neen loolu la maam Cheikh la mu ko tontu mooy di la gën di bëgg rek waxtu wu ne loolu it ci la ne mu dal di wàcce Touba xam nga ba mu fa wàccee daa daal di Ndar ba mu nekkee Ndar foofee ci jamono yooya ci la sëñ bi dem Mbàkke Bari ba ci la ko sëñ bi ci la ko tubaab yi jàppee biñ ko jàppee itam booba maam Cheikh nga Ndar di defi pexe ngir sëñ bi bañ a génn réew mi ba ni sëñ bi demee Ndar ba ni sëñ bi demee Dakar ña ko doon tàggu ca bato ba ca la maam Cheikh Ibrahima Fall ca la bokkoon wax nañ ni sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nett li na ne la sëñ ba wax ak ñoom mooy fekk sëñ bi sax wax na wajaahu fi fulkihil masxooni muriduhu ay yafatan mamxooni loolu sëñ bee ko wax ñu nett li yoon wi ca fulkul ci jasawu sakurul atu ca la ko wax loolu wax ne ca gaal gi mu ne ba yëg ci gaal gi murid boobu fekk na ko fi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall fekk na ko fa sëñ ba dénk leen ne leen bu ngeen demee na ngeen sax ci jaamu yàlla ak topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi man maa ngi liggéey te insha allah dara du yàqu loola mooy ci gàttal wax yi nga xam ne moom leen fa wax dénk leen ko moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooloo murid ña ko doon tàggu ci la nag sëñ bi demee ci géej gi bi nga xam ne sëñ bi dem na ci géej gi it maam Cheikh dañut di def ay pexe ba bëgg sëñ bi dellusiwaat wax nañ ni diir boobu tax na sax mu dugg ci politique am tubaab bu mu doon jàppale dama li ma wax léegi ci laaj bi mooy bëggoon naa ko gëstu ba lépp lu ci ne ma indi wax ja waaye yàlla dogal waxtu yu mayuma ko moo tax ab tàmbali lay doon nag ëllëg xëy na dinaa ci ñëwaat ci sëñ bi ko doon laaj mooy wér na ne maam Cheikh jamono yooyu dugg na ci politique bi ba jàppale ab tubaab ba tubaab ba gañe ngir sëñ bi dellu si am nañu wax sax ne loolu mooy bokk na ci li sabab ñu delloo si waat sëñ bi ci réew mi bi nga xam ne sëñ bi ñëw na itam diir bi sëñ bi nekkee ci géej gi booba sëñ Basiiru nee na daana saf ay addiya yu bare bari di ko dajale di ko sëf di ko yónnee njaboot gi ci borom Daaru Muxti ak njaboot gi fi ñu ne noonu it ci la ne bi sëñ bi ñëwee itam noonu it ci la ne mooy waxtu wu ne waaleykum salaam waxtu wu ne muy dajale addiya yu bari di ko yónnee Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu sëriñ bi itam léeg-léeg daana ko sant ay liggéey yu mag yu rëy yu jafe mu ca daa taxaw di ci def kem kattanam ànd koog mbooloo moom àndal sëñ Basiru itam wax na ne bi nga xamee ne jóge na fi diir su néew rek mbooloo ay junni nit ñoo ko topp rawatina ceddo yi nga xam ne moo ay ceddo bu ñu ko waxee mooy famille yi nga xam ne ay buur lañu woon ñooñu ci maam Cheikh Ibra Fall lañ jaare dugg ci yoon wi maam Cheikh nga leen tàggat dugal leen ci yoon wi ndax maam Cheikh it fi ne ci famille buur yooyu la bokk moom ci maanaam ay maamam buur lañ mas di ne
ci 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 lu ñëpp xam. yàlla dogal itam mboolem ñi tudde ceddo muy famille buur yooyu ci maam Cheikh lañ jaare dugg ci yoon wi moo leen tàggat dugal leen ci yoon wi di leen tërbiye goo xam ni dara gënu ko metti dara gënu ko saf. bokk na ci aw meloom it mooy koo xam ni ak dundam la ko sëñ bi waxoon ba muy jébbal sëñ bi dana ko adduna si bul ci yaakaar am mbaar mu day tiim bul ci yaakaar dara. moo tax ak dundam lépp ci dëddu la nekkoon dëddu gu mat sëkk adduna daana feeñ ci léppam. ñaareel bi itam bokk na ci bëgg sëñ Tuubaa ak di dox ci yéene ak di dimbale ndax mboolem lim daa liggéey ak di ko jëfandikoo ci alal yi ko daa dikkal daana ci dimbali mbokki jullit yépp rawatina magi murid yi bokkut ak nag at yi yim daa jox sëñ bi. maam Cheikh Ibrahima Fall ci gàttal loolu kon mooy li may njëkk laaj bi ginnaaw xëy na sëñ bi mu ko laajee yàgg na loolu laa ciy gàttal wax ko ci ba ëllëg incha allah nu del siwaat ci